dikkati na tey jii ci Sénégal gi ñu nekk dafa mel ni yaayay jooy doo dem moo fi am bés bi la journal man saa si tembe fi mbiri tollu ndax élection présidentielle yi dina am mooy laaj bi yéen kaay bi naan man 2024 wóorul ndax ñi ngi jëm ci élection yoo xam ne moom président Macky Sall bokkam wóorul moom Khalifa Babacar Sall bokkam wóorul moom Ousmane Sonko bokkam wóorul moom Karim Meïssa Wade bokkam wóorul bu doon ci football la bés bi la journal man boo moytul dañuy forfait te naan man bu leen fàtte de parrainage bi mi ngi fi nag ngir kale yeneen ci candidat yoo xam ni saa si tembe samp nañ seen dënd ba noppi tribune yéene kaay ne ko fi yéen neex teg fi sa baaraam ci parrainage bi code électoral bi lii le président Macky Sall bëgg a jël nag ngir nelawal opposition bi daal dina sarax nag ne troisième mandat maa ngi yéene kaay bi des médias bi ne ma saa si tembe opposition bi bu nu booloowul sànku mooy dëgg saa si tembe ak fi mbiri tollu tribune yéene kaay ne ma opposition bi fi ñu war a boole seen doore xeex ko ñaar yii la muy code électoral bi nga xam ni mi ngi éliminé fa yallaaxu waaye parrainage bi nga xam ni moo ngi dàqi candidat bu leen fàtte ni article L31 moo tax ba Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall bokkuñu ci élection te article L31 bi mi ngi ci code électoral bi te article L31 bi dafa ne képp koo xam ne daal dinañ lay tëj lu àndul ak sursis wala it lu am sursis daal di ëpp benn weer waaye sa tëj ba daal di ànd coupe amende tribune yéene kaay ne ma ñu tëjee la ci lii nag sàcc wala escroquerie wala abus de confiance wala trafic bu xeetu sinébar wala ñu tëjee la détournement ci ña nga xam ne nag ay agent yu public bi lañu wala ñu tëjee la corruption wala trafic d'influence buñ la jàppee ci contrefaçon ci pen yi nga xam ni dafa laal juróomi at buñ la ci tëjee lu tollu weer tàkk nga tribune ne ma pareegu ma de ña nga xam ni tëj nañ leen lu ëpp ñetti weeru kaso yu ànd ak sursis ñoom it tàkk nañ ña nga xam ni tëj nañ leen lu ëpp juróom benn weer ànd ak sursis yi daal dina ñuy tàkk te loolu nag mooy article L30 beneen article boo xam ne mi ngi caxat-caxatee ay opposant tribune yéene kaay ne ma mani la ñu nekk ci dëkk boo xam ni saa su ne mën nañ laa coller motif daal di lay tëj ci te opposition bi ngeen di du ngeen booloo buñ paree ci code électoral bi yéene kaay bi ne mën nañu ne sarax ci parrainage boo xam ni boo dugalee ñun la doublon da ca am heure bu ne mën nañ tàbbal géej benn candidature te lii am ci Sénégal bokkut ak li am ci yeneen dëkk yi lii parrainage politique lañ ko dippee l'indépendant yéene kaay nan man président Macky Sall ma nga ngoy ci troisième mandat bi waaye ay ONG yu nekk fii ci déndu Afrique ña ngi koy wili pande ña nga naan président yeneen yi Sall ngay wut ñetteel bi mandat ci réewam ñetteel bi mandat boo xam ni yoon nangulu ko te mën naa yëngal gësam guy jàmm ga ca réew ma ay africains yi nekk ci ONG naan seen waa réew ca Sénégal président ba dafa bëgg des ci nguur gi te loi ba nga xam ni moo tënk nañuy falee nanguwu ko ay ONG ci dénduk Afrique naan seen waa réew ay tension mën naa juddu ca réew ma bu ko président Macky Sall defee mën naa andi sax xeexoo ci biir xeet ca réew ma te mën naa yee fitna lu ci mel ni la amoon ca Guinée am ca Côte d'Ivoire am ca Togo wala it am ca Tchad ndax foofee la fa yeewoon fitna mooy seenu njiit dañoo respecté wul woon constitution bi xeexoo yooyee nga xam ne amoon na ca réew yooyee juróon yenn saa ay coup d'état militaire daal dina fojja démocratie amoon ca réew ma teg fee ñuy xiiroo ko ŋaayoo ONG yi nekk fii ci dénduk Afrique naan président Macky Sall ñun ñoo ànd xaatim lii di la ñaan yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé bul dugg ci ndëgg sërëxug ñetteel bi mandat ubbil nag ay concertation nationale fexe noo dalalee sa askan di sénégalais yi xamal leen ni nag la constitution bi wax ci réew mi daa nga ko def mooy respecté nag ñaari mandat yi nga xam ne moom la yoon may boo ca noppee nga daal di dem fa yallaahu le point yéene kaay jox kàddu Omar Sow conseiller spécial président Macky Sall Omar naan ñoom ñooy wax président Macky Sall di liggéey te Yeumbeul Sud ak Kër Massar ak la ko wër xam nan ni dëgg-dëgg président Macky Sall ngi liggéey yéene kaay bi naan man Gabon ga mu nekkoon 2008 xam nan ni it président Macky Sall ma ngay liggéey tey mu ñibbi si daal di puus Kër Massar ku ci mel ni Amadou Hott ak Aminata Assome Diatta te naan man Omar a nga ca l'école ya ma nga ca daara ya ma nga ca financement soxna ya ma nga ca lépp loo xam ni mooy jëmbale kanam Yeumbeul Sud waaye tam département ba yëpp moom Omar moomee nee na ñoom ñooy wax président Macky Sall ma ngay liggéey tribune yéene kaay ne ko Samba Salit maire bu Dabali njiital mouvement encore Macky nee na ñoo président Macky Sall ba weesu 2029 ci naan opposition bi dalal leen seeni xel ndax président Macky Sall plan Sénégal émergent gi mu taxawal faaw ñu may ko mu jeexal ko ba 2035 xool leen la mu def ca Union africaine Samba naan ñay bëgg a yàq président Macky Sall bëgg yàqaale it liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul El Hadji Malick Sy Mame Limamou Laye ak ñeneen gis na ni seeni sët ni teeroo président te naan réew mii ñu nekk Sénégal ku ko bëgg yàq sànku xeexoo bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko bëgg woote ci réew mi Samba ne duñu ko nangu tey duñ ko nangoo ëllëg l'indépendant ne ko taxawal rek yow coow li mooy ñetteel bi mandat bu président Macky Sall Sénégal bañ nan Afrique bañ nan tribune yéene kaay naan kon kenn bëggu la waaye nag dina nax opposition bi ba jàll bu ñu booloowul ñoom opposition bi tàbbi géej fa yàllaaw bés bi le jour naan ndax Karim Meïssa Wade dina bokk ndax daa forfait l'observateur ne ko en tout cas partem doxatul bu doon ab malade la saa si tembe jàppal ni PDS mi ngi cib coma yéene kaay bi naan man saa si tembe seen candidat kenn gisu ko fara rëw mobilisation amatul ci parti démocratique sénégalais le témoin yéene kaay ne ko déet barki démboo Njaay kay jànq ja daje
nañ waaye dañ doon xeexoo ci seenu biir L'Obs ne ko kaay instance dirigeante yu PDS daal dinañuy faatu fa yàllaaw professeur Alassane Ndaw ci yéene kaay bi naan saa si tembe day situation bu Karim Meïssa Wade moo gën a lëndëm néeg bu amul lampe guddi këriis la def bés bu situation Karim leeree nag mën na ni bu parti démocratique sénégalais mën na fa jaare leer waaye saa si tembe ak situation Karim bii daal dinañuy faat parti démocratique sénégalais bëgg ak bañ a ci yam bés bi le jour naan man élection présidentielle 2024 yi leeragul ndax boo moytul Ousmane Sonko du ca bokk tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko coowam laak Adji Sarr ña nga bëgg taxawal nag benn chambre criminelle spéciale ngir atte fa opposant ba critique yéene kaay ne saa si tembe mbaadu dañuy médiation lii xeeñ saa si tembe ci googule coow ab médiation la ngir coow la bañ a amub daaneel réew mi ko di jee naan maan ña ngay wax coow ak fitna de waaye takk deer yi kenn du ca ñoom source ne ma tegal siis ma xamal la ni porte parole bu xalif général des Layènes ma ngay yeddu Ousmane Sonko ci jàmm Ousmane Sonko naan kon lang ma digal dinaa ko appliquer à la lettre waa grand place ne ko Mamadou Lamine Laye ma ngay xamal Ousmane Sonko naan kon ñun ñëpp kilifa diine yi ay rob kaa la ñu solal jàmm jeg dal gi te amuñu ci parparloo suñu devoir la ñuy def saa si tembe mooy woo acteur politique yëpp nag ci suñuy maam li nu bàyyi loon ci jàmm ak salaam ñu doxalee ko naan kon Ousmane Sonko gëmal ni yàlla suñu borom mooy joxe nguur doonu leen ay noon ci réew mi ay adversaire ngeen soxlawu leen dem xeex ci mbedd mi ngir falu wool say gaa ne leen bañ gàcce gaay fal las yéene kaay naan laa yéen yaa ngay wax ak Ousmane Sonko ci yéene kaay bi naan leen moom président Macky Sall saa si tembe dafa am yéene ma bañ bokk ci élection yi te ku bëgg jàmm nag da ngay moytu tooñ yedd gi na dooree ci président Macky Sall Walf Quotidien naan saa si tembe kilifa diina yaa ngi wax de waaye laaj ba mooy ndax politiciens yi ña ngi leen di déglu tribune yéene kaay ne scène de violence nga xam ni moo am ci réew mi njaasaan ña ngay sàkku ci sénégalais ñu dàq lépp luy violence waaye tam lépp loo xam ni mi ngi woote fitna Sud Quotidien ne ma sa assemblée nationale waaye yeewi askan ña ngay dal ci kaw Amadou Mame Diop naan kon dëgg sërëx yi ñuy tegal doy na suñu député yi bàyyi leen diggante des médias ak cour suprême daal dina ñuy tàbbal géej seen bëgg-bëgg ba fa yàllaaw ndax nag groupe des médias dafa kalaame woon sénéra bu Babacar Diagne ne dañoo def abus de pouvoir gannaaw ba nga xam ni dañu ne Ahmed Aïdara na bàyyi revue de presse ak émission yi ci kër ga lu ko mooy ñu coupé signalu télé ba ak rajo ba defoon nañu ko coupé signal ba Bougane Gueye Dany naan leen abus de pouvoir la kalaame ji leen yoon tey ji yoon woowee moo ni Zik FM amoo droit kalaame maanaam daal sa kalaame gi teguwul Tribune Sport naan maan la ñu xam moom moo di Aliou Cissé nee na puusul paasul beneen kaan la bëgg a indi waxtu woowu yéen kaay bi naan maan Barça bàjjo bi toog na daal dinañ koy éliminer ti moom Barça L'Observateur ne ma ndekete réew mi am na màgget yu ñuy violé mag ñoo xam ni ay xale yu ndaw ñoo leen di sàkku te loolee day bàyyi benn traumatisme boo xam ni maar day taali ci ñoom yéen kaay bi naan maan ca Louga ab soxna soo xam ne juróom-ñett fukki at ak ñaar la am moo joxoñ ab xale bu góor ne moo ko sàkku ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm